ay may yoo xam may yooyu bu ko yàlla feeñalee bis penc waxuma jullit yi waaye yéefar bu mu bëgg a dimbali sax bu ko neexee dimbali la mu bañ a lakk te loolu ab naara ko waxal sëñ Tuuba waaye ba tey ci témoignage yooyu nga ñëw xool Serigne Ngiij Fall ca Kébémer ca Ngiij Fall ca kër sëñ Mayoro nga xam ne daa am laaj yu ko jaaxaloon ci diine nee na laaj yi kuy mbëru diine gaaral na la ko mënoo koo xam moom Serigne Ngiij Fall nga xam ni jàngal na Seydil Hadji Malick jàngal Alaaji Mbàkke Buso nekkoon nañ ci daaraam sëñ Tuubaa dem na fa ziyaare ji leen seeti leen Serigne bu mag la woon ci tarixa seex di mbër ci mbëri yàlla yi bi fa sëñ Tuubaa di dem gëléem la war gëléem seeti ko ba mu ñëwee mu gaaral sëñ Tuubaa li ko jaaxaloon loolu nag du laaj du dekk laaju zahir day nekk mbiru wilaaya bi mu ñëwee sëñ bi daal koy décortiquer li yëpp jox ko ci jataay bi mu fa def ñetti fan keroog bi sëñ bi dem dafa jël xalimaam bind ci sëñ Tuuba dani bushra lana anna ba'da su'li qad hasala lama atana alhabibu rakibul jamala ahni bi ahmada bamba kaana waliduhu mu ne ahni bi ahmada bamba kaana yudimu taata mawla hatta yanaala ma amala waaw wooy wax xam naa ni xamatuma siixa ba bu baax a baax waaye dafa wax ni maa ngi woy wii di wane mbégte moo xam ne daje na ci nun ndax liñ doon laaj de am nanu ko bi fi Serigne Touba ñëwee suñu soppe war ci gëléemam gi ñu ni ko kooku kan la mu ni ni Ahmada Bamba mu ni maa ngi tudd sëñ Touba la wax li nga xam ni kaana nekkoon na yu diimu daan saxal taata mawlaahu topp yàlla boroomam ba mujj na am lépp lu mu doon mébét kon nee na kooku bi mu ñëwee la sunu aajo yooyu faj lañ doon laajte nga gis kon réew moo dugg dëkk boo dugg ñëpp a sant Serigne Touba ñëpp a ko wéetal ñëpp ko kennal waaye li nga laaj léegi Antoine Marc Lassalle. très bien sëñ Ablaye. Antoine Marc Lassalle parce que occidentaux yi tamit wax nañ ci Cheikhul Khadim. waaw ñoom ñëpp wax nañu. Antoine Marc Lassalle moom moo nekkoon commandant de cercle diggante 1913 ba 1915 ñaari at la ko nekk jiite njaarim yëpp Jurbel xam nga tubaab am nañu franchise intellectuelle du ñu wax lu ñu gëmul bu ñu gisee tam ci yow ak may donte sa ennemi lañ sa noonu dañ la koy témoigner donte gëmuñu la dañ lay témoigner li nga am nee na man jaxasoo naag sëñ Tuuba diiru ñaari at dama ko daan bett di ko tooñ di jël dawkat mooy xaj di ko takk di dugg ci biir kër sëriñ bi lépp ngir bëgg a xool grandeur am ndax dina ma pardonné àgg naa ak moom bis sax mu ñaan Serigne Touba ni ko dama laa bëgg a may kaas bii ngir nga ma defal la ci café nga barkeloo sëñ bi tegal ko ci condition ni ko su fekkee da nga ma assuré ni su ma ci naanee ba noppi benn mbindeef bu mu ci naan nañ ko suul dinaa la ko nangu kooku kon ber na boppam moom sëñ Touba ndax tubaab bi nee na mës naa koo proposé café mu ni dinaa nangu ci kaw kaas bi may naane café bi taas bi su ma ci paree bu ko kenn naanee ti ci àdduna nañ ko suul tubaab boobu moo témoigné ci sëñ Touba Antoine Marc Lassalle dafa wax ni ce Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie nee na sëñ Touba mu ngeeg doole joo xam ni mu ngeeg mbóot moo xam ni secret boo xam ni xelu doomu aadama képp mënta xalaat ba xam fan la jóge tubaab bi moo wax loolu mu ni nag doole jooju nga xam ne xel mënu koo xayma andi na benn mbégte moo xam ne ci xolu ku jaxasoog moom nekkul looy mën a clarifier di ko leeral kenn mu ni la soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels mu ni cofeel gi nga xam ni taalibeem yi ëmbal nañu ko bëgge ko mu ni loolu c'est extraordinaire dafa jéggi dayoo kenn mënu ko leeral nit ba xam nu mu demee muy te bëgg gi nu bëgg Serigne Touba yóbbee na leen di nekk ay inconditionnel bu tubaab deen diw inconditionnel lu muy firi mooy koo xam ni kenn forcé la waaye mbir ma nga mënatu la muñ mënatoo téye sa bopp xam nga tey da ngay gis koo xam day topp dara bañ ni léegi nekk na un féru de cela ma xam ne nekk na ci inconditionnel mënatu la téye boppam ci loolu mu ni nag ñi yaakaar Sëñ Touba boo leen tegaloon milliard ni leen bàyyi leen Sëñ Touba ñu bala yow ak sa milliard moo leen gënal wan ginnaaw Sëñ Touba dañ ci inconditionnel te Sëñ Touba forcé wul kenn mu ni il semble qu'il détienne un secret divin mu ni dafa mel ni Sëñ Touba ngeeg
mbóot moo xam ne ci yàlla la bàyyi ko un secret divin nekkul un secret humain déedéet bi fi nit yàlla ko jox direct il semble qu'il détienne un secret divin et une lumière semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple mu ngeeg leer goo xam ni wuutalewu ma koog leeru yenant yi fi jaaroon yëpp ñu leen tudd ci livre yi di leen jàngale leer gana yoroon ñoom ñëpp daa mel ni moom laa gis ci leeru Serigne Touba mi tubaab bee wax mu ni les plus injustes des hommes et les plus ignorants sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel mu ni les plus injustes des hommes et des réalités humaines ñi nga xam ñoo gën a réere li xew gën a ignorant ci réalités humaines yi gën a doyadi mooy ñi tuumaal Sëñ Tuuba jàpp ni moom wooteem bii wut àddunaa ko tax a jug tubaab bi nee na soxlawul daray àdduna mbiram daal yàllay képp laa ci gis daal di wax ni ce cheikh se distingue également par une pureté de cœur par une bonté par une grandeur d'âme par un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié quelque grand que fût leur prestige leur piété et leur sainteté mu ni Sëñ Tuubaa ngi xol bu laab mbir mu mag nara tiim àdduna may goo xam ni kenn du ko tëkkale te ñi ko fi jiitu woon bu ñu dellusi woon di xool mayam yi dañ koy ñee ndax mënuñoo am li kii am daal di wax ni li gën a doy waar ci Sëñ Tuubaa li mu yéene Cheikh Massamba yéene ko Maam Thierno moom la yéene jullit ba nekk Pakistan te bëgg yanantu yàlla Muhammad xamul ennemi jàppewul kenn noonu képp koo xam ne rek jaamu yàlla nga yéene na la ko xanaa loolu li koy dëggal mooy yaa maalikal mulk yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada tubaab bi teg ca ni je sais que les saints yi mooy ñi nga xam ni dañoo sell duñu tooñ yàlla je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie nee na doole ji ma yëg ci Sëñ Tuubaa du ma jël doole yëpp di ko dendaleeg benn doole waaye dama cey jël lu tuuti ci dooleem lu tuuti rek teg ko ci benn nattukaay jël doole yenentu yi ngeen di dégg yëpp ak nitu yàlla yëpp te loolu nag xel mën na koo nangu ndax Sëñ Tuubaa nee na yenentu bi man yow sa miracle laa xam nga tey bu ñu tuddee yenentu bi ne def na miracle Moussa yat bi mooy miracle am jàng nañ ko ñun ñëpp ca sootu xasas ak saar yu bari yenentu yàlla Isaa miracle am dekkal ko dee doxloo la fañ xoolloo gumba demal sa néeg yaa ngi fa denc nangam si suuf laal loolooy miracle am jàng nañu ci yenent yi ku ne sa miracle kenn par kenn Yunus gis nga na mu defoon ak jën wa noo gis nga na mu def ak gaal ga kon am nañuy miracle waaye lu tax Sëñ Tuubaa kon tubaab bi wax ni boo ko booleeg yenentu yépp seen miracle moom képp mu wat leen te du yebal dooleem yépp ni nga koy nangoo mooy yenentu yàlla Muhammad moo mënta am nawle te comme mënta am nawle te Sëriñ Tuubaa nee na man miracle laa ci biir miracle yenentu bi ab xëyta nii la ko wax mu'jizatan lil muntaqa yow yàlla yaa ma desloo ci àdduna ngir man ma nekk miracle ci biir miracle yenentu bi soo mënee nangu ne yenentu bi xar na weer wi te muy miracle mën a nangu ni dekkal na mbëtt waxloo ko mu seere ak nubbowam mën a nangu ni yenentu bi dégg nga gis na Jibril mu wax ko lii rañaan na danga mën a nangu ni kon Serigne Touba li tax ñu ni kenn mësta mel ni moom parce que daa bokk ci miracle yenentu bi te yenentu bi bëgg a wane ni bu yowmal xiyaamee man képp am taalibi bi tudd Xaadim Rasul moo tax tubaab bi ni doole yi Serigne Touba du ma ko yebal lu tuuti ci dooleem ma nattale koog doole yi mboolem yenentu yi ak mboolem saint yi moom képp mu wat leen ëpp leen doole te nee na maa ko témoigné maa ko teg bët maa nekk ak moom Njaaréem door koo bind man Antoine Marc Lasselve mu nga ca archive nationale bu France. macha allah am na solo lool mais dañuy jëli ku nekk ci ligne bi mu jagleel la question wam allo bu fekkee yaa ngi ñuy dégg. waaw soxna si ñoo ngi leen di ziare. allo. waaw bisimilah ma ne ñoo ngi leen di ziare. ñu ngi lay nuyu sëñ bi. ñoo ngi leen di delloo ziare bu baax a baax. ñu ngi lay bàyyi ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri nga wax ñu sa tur. waaw Serigne Assane Mbacke Xelkom. waaw sëñ Assane. sëñ Abdoulaye maa ngi lay ziare. maa ngi lay ziar baax Mbacke Balaye sa. maa ngi jiital ci nuyoo beeg ziare bi Serigne Touba Serigne Mountakha.
jërëjëf. di ñaanu sunu borom guddal aw fanam. nga yéene jim am ci islam am ko ci yoon wi yàlla na ko sunu borom te bu kàttan mu mottali yéene yépp te ñu ànd ko moom te làq ci ngërëmal Cheikhul Khadim. amiin Mbàkke. noonee itam lañ koy ziare Baye Fall yi nga xam ne weeru koor wu jot dinañ bàyyi seen itte di togg ay bernde di ko yëtti Serigne Touba Serigne Mountakha. ñoo ngi ciy ziar Serigne Cheikh Jëmb ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem Cheikh Sepp. waaye di yëkkati ak nuyoo ziar itam di ko jagleel jëmm ji nga xam ne yàlla dogal na moom télé boobee di Alaaji Bougane Gueye Dany doon taalib def Cheikh Serigne Mbacke Soxna Lo ñoo ngi koy nuyu ci weer wi di ziar itam mbooleem personnelu télé bépp. waaye sëñ Ablaye Diop Bichri yow it ñoo ngi lay jagleel ab ziar di la jagleel ab nuyoo. jërëjëf Mbacke. ci sa xam-xam bu rafet ci sa xam-xam bu sell ak xam-xam boo xam ne kenn du ko dégg linkaar ci Serigne Touba Khadim Rasoul. jërëjëf Mbacke. kon ñoo ngi ñaan yàlla gën a barkeel sa xam-xam bu baax a baax a baax. Mbacke amiin. ak mbooleem ñooñee nga bokkal plateau bi mooy Cheikh Anta Samb ak Serigne Am Diop ak mbooleem ñi nga xam ne itam yàlla dogal na seq ngeen barab boobee. man nag fi may àddoo sama kàddu ci siyaare itam Serigne Moustapha Diop mi nga xam ne kenn la moom it ci waa kër Serigne Saliou ñoo ngi koy nuyu. fi may àddoo sama kàddu ci waxtaanu sell wi ngeen di def ci yërmandey Serigne Saliou képp ci la bëggoon a ñëw ndax nit ku nekk lam nàmp rek ca la mën a toqamte ko ca la mën a wax cafka ga te yàlla dogal na ba ñu doonee ndaw it dañoo yëkkate jox ñu Serigne Saliou te fii àddina toll tey yërmande wares na koo mën a doxal ci bépp fànn ci yërmandey Serigne Saliou googu nekk ci la bëgg a àddu tuuti. Serigne Saliou da daan wax ni lu dul lislaam ooma ci yàq ooma ci defar dellu waxaat ca waxam ju rëy ji moom Serigne Saliou rus na maa jamononteeg nit mooy dee di dem sawara te wax jooju Serigne Saliou waxu ko rek bàyyi mais da koo wax ba noppi jëf ko maanaam da koo wax ba noppi jëf ko. kon yërmande joojee nga xam ne nag àddina soxlawaat na ko jamono soxlawaat na ko war nañoo jël modèle bu toll nii yërmande Serigne Saliou daal di koy exposé tegaat ko nit ñi mën cee roy. sëñ Ablaye fi may àddoo sama kàddu ci Serigne Saliou. ci yërmandeem ji. sëñ Ablaye xanaa xamoon ni Serigne Saliou bu masaana joxe ndigal ci tool yi. ngir ñu war a reyu nag wala ñu reyu xar da daan wax ne bu màggam def bu ngeen ko rey bu leen ko rey. loolee bokkoon na ci yërmande ji nga xam ne Serigne Saliou amee woon na ko. toogoon ci wetam itam moom sëñ Saliou di rey lu mel ni melentaan reyloon na ko lool ci moom ba képp ku ma sa def képp ku ma sa gis nga di ko defit daan na la wax ni sa laaxu day sunu borom mënoon na laa def temeñe maanaam def ko nit Serigne Saliou daan na indi misaal moomu loolu lépp day wane yërmande ji nga xam ne Serigne Saliou landi woon na addina ci moom. Baye Cheikh Jaxate mi nekk kër Serigne Saliou damaa wax ju yéem nee na ma sëñ Assane ma ne ko Mbàkke mu ne ma bés day indi naa ko tawat ci Serigne Saliou bi ma ko indee tawat gi metti lool Serigne Saliou ñaanal ko ba mu dem sëñ bi dellu mboolu. ne ma Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne ma saa bu ngeen indee nit mu tawat ma di ko ñaanal. du mën a siiw ñaan sëñ ñaan yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa suñu borom seppi tawat gi teg ma ko. sëñ Assane loolee sëñ Saliou daan na ko wax loolee day bokk ci. yërmande gi nga xam ne Serigne Saliou amee woon na ko ci jamono. am na solo lool sëñ Assane. dinañ ci ànd comme niñ ko waxee jeudi bu nekk ak kii di Serigne.